bari nañ ay tooxi doona bari nañ ay toj-toj ya nga xam ne ni ragal nañu Madiambal tudd ko wala génne ko loolu nag bu dee dañuy politique dañ koy ñeme ku bëgg akara da ngay ñeme kaani munoo dikk nag nga ni da ngay dal ci kaw nit ki la neex nga teg ko luy yoon ak lu yoon ba pare nga ni nit ki day toog yaa caaral du la tontu loolu moo tax démb ci émission bi may mun a laaj dama ni man ndax man damaa jëloon contact avec le ministre de la défense muy le général Birame Diop ma ni ko effectivement may mun a li nga wax dëgg la maa jëloon moom contact ni ko bi ma egsee France damaa jëkk a jël contact ak le ministre de l'intérieur Bamba Cissé ci sama téléphone sénégalais bi ñu dama ko bàyyi Sénégal ak sëñ Omar loolu di ay waxi kasaw ay wax yu du nga xam dara wéru ci encore une fois ma woo ko sama ay avocat ni ma kii fiableul wutal keneen ka nga xamante ne nekk un interlocuteur avec les autorités de l'État ma xawal xalaat sama xel jàpp général Birame Diop ministre de la défense parce que chef d'état-major général de l'armée la ministre de la défense la kilifa la autorité la war na am bàmmeelu biir ak sens de l'État ma woo ko ni ko général Diop mu ne man naam ma ni ko man la Madiambal Diagne yónnee ko message mu rappelé ma immédiatement ci sama numéro téléphone sénégalais ma wax ak moom ma ni ko général dama la contacter ndaxte dafa am la nga xam ne dafa xew ump la gis nga sama njaboot gi ñuy buntu xataal te man génn naa réew dafa am la nga xam ne nag balaa xew il faut que kilifa ñi ko war a yëg ko du ma nangu man ñu may sacrifier ak sama njaboot comme ça damaa bëgg mu leer à la guerre comme à la guerre boo gisee ma tànn la nag dama jàpp ni que yow général nga sa jaar-jaar may na la nga am bàmmeelu biir am sens de l'État am mën a garder secret État moo tax ma wax ak yow xam naa tamit ni man ngaa jote ci kilifa réew mi nga xam ne ñooy kilifa ñi ngànk réew ma ne ko ñetteel bi damaa am la nga xamee ne que yow mënu laa ump wala ban nga am nga occasion wala nga am nga possibilité man koo vérifier ba mu leer ci sa bopp nga xam ne Madiambal waxul di sànni moo tax ma contacté la ni la damaa bëgg nga wax ak kilifa yi réew mi muy président de la République du Sénégal Bassirou Diakhar Diomaye Faye nga ni ko Madiambal nee na bu ñu demee ci combat politique boobu nit dem nañu ba salte na ba bàyyeetuñu jabar bàyyeetuñu doom bàyyeetuñu xarit kon nag à la guerre comme à la guerre on se défend avec les armes qu'on a ma ne ko li nga xam ne yàlla may na ma koy sama loxo dinaa ko teg ci taabal ji ñëpp dégg ko mën naa am nag buñ ko defee mu am lan li dina gàkkal réew bala dina yàqal Sénégal bugguma ëllëg si bi kenn dama yedd ma ne ko nag moom na jël ay matuwaayam général Diop ni ma lan nga bëgg ma wax ko président ma ne ko dama lay yónnee document ba nga xamee ne mi ngi ci taabalu président de la République Bassirou Diomaye Faye nga xamee ni que kooku dina ko mën a vérifier yow di nga ko mën a vérifier ndaxte c'est un document de haute sécurité nationale boobu nii bu génnee Sénégalais daañ ni lan moo war a tax ñuy bàyyi Ousmane Sonko muy nekk premier ministre wala lan moo tax Bassirou Diomaye Faye di ko bàyyi ndax gravité bi ci nekk ak ni menace bi mu nekk sécurité nationale c'est tellement grave fait par des services compétents de l'État du Sénégal contre le premier ministre boo indi woon d'ailleurs coowul Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yi Sénégal xamul woon lan moo ko waral loolu document boobu ko indi woon ma ne ko document bii laa lay yónnee nga xool ko xam ba xam lu ci nekk ak dayoo bi nga wax ak président nga ni ko nag lii nag li moo gën a tuuti ci li nga xam ne yor naa ko yor naa nangam ak nangam ak nangam te je rendrai coup pour coup mu jot ko xool ko woowaat ma ni ma maa ngi lay sant la gërëm ci sa loyauté pour la République ak ce sens de l'État moom Birame Diop lu rafet a fi war a xew Birame Diop moom général Birame Diop mu ni ma réew mi lu rafet a fi war a xew lu rafet a fi war a xew te nañu lépp nañ ko def ci sago ak ci lu rafet man day dinaa ko yeggee kilifa yi dinaa ci waxtaan ak ñoom mu ni ma ndax man nga ma autoriser ma partager ko ak le ministre de l'Intérieur mon homologue de l'Intérieur ma ne ko général jox naa la document am naa ci yow confiance yow nag yaa yor décision bi yaay xool koo ko war a partager mu ni ma kon baax na dama la bëggoon tàggu rek ndax dinaa ban nga ko jox ci mën nga am confiance bëgguma woon bala ma ko jox keneen du ma la tàggu ma ne ko koo ko bëgg a jox na nga ko jox ma ne ko dama la ci dolli leneen dimanche bi ma génnee maa ngi ko le dimanche 28 laa ko jox document bi le matin ma ne ko na nga wax sa collègue de l'Intérieur boobu ngay waxal ni ko hier le samedi 27 à 16h15 wax na ak Bruno Retailleau ministre de l'Intérieur de la France ma ne ko le verbatim de la communication mi ngi nii kon damay wax lu précis lay wax ma ne ko na xam fu mu teg tànkam te na régler France
du bokkul ak un pays une dictature bananière ou une démocratie bananière la neex nga def wala loo yaakaar ni que da ngay dem ñu war a fodong nit ki indil la ko ci dans le premier avion loolu amul sens dañu delloo si seen xel te réglé général Birame Diop man am naa confirmation moom del si waatul ci man de mais am naa confirmation waxtaan ne ko ak Bassirou Diomaye waxtaan ne ko ak Ousmane ku nekk la nga wax xam naa ko général Diop bu xaw nañu ko ci dàq naan que dafa am collision ak Madiambal comme ni ñuy accusé ñëpp parce que duñu am benn preuve te général Birame Diop c'était la première fois ma wax ak moom muy dimanche 28 septembre te sama benn avocat moo ma jox numéro téléphone am loolu yëpp boo ko gisee ba def ko c'était pour jël ay matuwaay ak sama responsabilité wax leen ni leen nag bu fekkee dañ maa bëgg a sànq ba boo ñu teel a jóg te xam ni que man du ma seetaan ñu may sànq wala di sànq sama njaboot kooku dama ci taxaw xar ci sama tànk bi am ci ak fermeté loolu nag mooy li nga xam ne moo ci nekk bokkoon na ci poñ yi nga xamee ni que interview bi ma def ak Maïmouna Ndour Faye def naa ko ci loolu nekk na question yi yëkkati laaj na ma tamit dossier bi contrat bi nga xam naa Ellipse Projet expliqué naa ko Ellipse Projet kañ la fi ñëw ba muy defar hôpital Touba Kaffrine Kédougou ak Sédhiou. Tivaouane aussi naka laa aidé woon pour sauver hôpital yooyu. ak contrat bi ma am ak ñoom nu ñu ko signé ak avenant yi ci am yëpp pendant 5 ans ñu koy doxal lañ ma ci santoon di ay cër lañ ma ci santoon ci ay cër ma def ko ak ay facture ak ay rapport d'activité loolu lépp yemb na mi ngi ci sama ay loxoy avocat dajale naa ko lépp ba mu mat loolu lépp faram fàcce naa ko tey sa émission bi bu ko matoon wala temps d'antenne bu ko matee détail boo ma laaj dinaa ci